la plus grande concorde, dans la plus grande paix. bu yaakaar tasul woon duñ fi taxaw tey di wax waxu élection. Sénégal waroon nañu weesu. Sénégal waroon nañu weesu fu ñuy wax waxu élection yu démocratique. te tey jii képp ku waxal yàlla xam ne élection législative yi nu mu demee c'était un putsch organisé. ku tële joxe ay carte électeur après avoir mis 52 milliards dafa war a tële defaram réew kooku warul wax émergence. ku tële régler problème mu enseignement yi depuis 6 ans. Hier, les enseignants étaient dans la rue à Thiès et à Mbour. Les médecins se plaignent, les magistrats se plaignent, le peuple tout entier se plaint. Voilà le bilan après 6 ans. Mbokk Sénégal man nag dama bañ fa ma waree bañee ku nekk dafa war a bañ li mu war a bañ. sañ nañu ne que réew mi ñun ñoo ko dénk Macky Sall du Macky Sall moo ko moom. sañ nañu ne du moom moo ñuy waxee naka la ñuy demee élection ñun ñëpp ñoo ci waroon d'accord. Sénégal 60 ans après indépendance waroon nañu weesu fu kenn di nit di tëju di ne moom mooy définir naka la ñuy demee élection. xale yi génn leen ngeen jëli seen carte ngeen exiger des élections libres démocratiques. man nag fu may tëjalee dañ ma fi invité dong waaye fépp fu Sénégal démocratie Sénégal nekk en jeu dañuy ñëw ànd ak suñuy doom suma doom mu ngi fii samay dëkkandoo ñu ngi fii ñu ngi leen di gërëm di leen sant génn leen ak seen i doom ak